dumay wax di laqku man la imam yali goru hadek hafsa bayyi fallu yali budé xamoo may kan laaj ma fallu mali bata sax nga laaj ma bay ala itali du sax kuñ jël afar bata jëkru fali waye rew mi jaxna ci ay dil yu galé la ñu waxon deñ na ñu muñ di so xalé yalla dalay jox nguur ak ñu lay jeyalé lan nga waxon rew mi bi ngay deg dali da nga fatte saw saf ko wax do ko falé ndaxam rew mi tarna xamoo jekku balé yeeram leen ni leen fal te ngeen bañ di salé fa luñ bur ci rew mi du ngeen deg dali fatte ngeen ñu yeen way geey ak ñoon ali nguuru rek ka leen ñor fatte liñ digalé taxañ rew mi jël sam tubab yi waxalé lañ waxon du li kat war nga ñu bay xali war nga ñu bay xali ku len far ñu badil ku nono ñu jale facc alalu rew mi lepp ñuy weyale kuñ fi dakk bis nak nga eumbu yobale wallay bu ngeen bayiwul dinañ def ni mali ay oustad yu far nguur nopi bëgg ñu xali ku je rew mi mar nguur ba tax duñ ñu faale idi joxe njebal diramal bay xali xali fat rew mi ñu nan ko bur dali atte kat yu bandi layo kat yu gale bëgg nak ñu gëm leen doyna sekk ali doyna sekk seen ay sonu nañ ci xali bu ngeen amul ngor dem tebal leen ñu lali bu ngeen amul ngor dem tebal leen ñu lali yeena yes ci nguur yi barki yu ko fali nduxum muruj facci wëndang yi di bali karim rek faccul karim rek faccul bayil na xassale lo jotek khalifa ba ngeen xagn ko ndali lo bëgg ci sonko ñu sul xey ko jale assemblé deena figleen di galé assemblé deena figleen di galé assemblé deena figleen di galé xolaatal sa bop bala nga feñali ñi lay jey du ñu tous ñoo lay ñëk laali imam yali nopil bala ñu la ndulli na rek kay te suuf bahal aada ndem mom fa wuté ak suuf ndigam bëgg nga raw xel ak haaw te suuf bu nit ñi di xanti.